waaye itam borom xam-xam yi liñ ci wax ci ay atte yu ci aju ci xeet yooyu nga xam ne warteef la ci bépp jullit mu wax ko ci ak dundam benn yoon lu ëpp benn yoon ba nag doon aw yu woo xam ne wu yokk la lu mu gën a bari mu gën a yokk lu mu gën a bari mu gën a baax ba ñi ngi taxaw woon kon fii nga xam ne fi lañ war a tàmbalee tey muy bayit bi sëriñ bi waxee ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala annaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba dawi alhuda wannuuri bilijaba thumma talahuma huda shuyuxi dawi tuqa walilmi warrusuxi ñu waxoon ne ab déclaration la ci buñ ko mën a waxee noonu bu rëy boo xam ne sëriñ bi def na ko wax ne kat maa ngi lay bàyyiloo xel yow mi jàng téere bii nga yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañu sunu borom di royloo la mu nekkoon doon ko dund muy dëgg-dëggi sunnaam réer gu bari gu tasaaroo ci biir nit ñi tax na ba loola nëbbu na tey ba ñu bari xamatuñ ko ñu bari xàmmeetuñ ko waaye it saxaaba yu baax yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar defar leen ñoom it seen jaar-jaar ya ak seen doxin wañ doxe woon muy seen sunna ñoom it ci waxin loola it fàddu na topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit yàlla yu baax yi fi jaaroon gannaaw bi it di ñoo xam ne yegg nañ ci dayoo bu kawe ci xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak teg ca seen tànk ba tax ñu gindikoo niñ gindikoo gindi ñu bare bari itam ñoom it seen doxin wa ak seen dundin wa topp ci moom it fàddu te lépp sabab bi benn la mooy réer gu tasaaroo ci biir xeet wi loolu nag bu ko sëriñ bi waxee ak ci jamono jim ko waxee da koy firi maanaam dañoo am ak jokkoo ndax waxoon nañ démb ne jamono ji sëriñ bi taalif téere bi mooy bi mu wootee yoonu murit teg ca ay weer jóge Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal diirub ñaari at wala ñaari at yu manqué yam am Mbàkke Bawal ca la taalife woon téere bii di Maxaaliqu Niiraan kon ci njëlbéenug woote bi ci la ko taalife bi mu koy taalif booba woote bi yoon wi amagul ñetti at ci niñ ko mën a nattale jàngal ko fa ay nit tuddoon nañ ñenn ci ñim ko fi jàngal démb ñu waxoon itam ne buñ fàtte ne sëriñ bi radiallahu anhu daa nekkoon ci daaray waajuram Sëriñ Mor Anta Sali di fa jàng ba yàlla may ko xam-xam mu ràññeeku ci xam-xam akuk dégg akuk njub ak cellange dem ba mujj yor daara ja wuutu ca waajuram ba ni suñ borom dogale waajuram làqu bàyyi ko fi mu wuutu ko fa nag yilif daara ja dëgg-dëgg yilif nekk ak donga ya ci di leen jàngal ak it di leen jubbanti kem kàttanam ca lam sañ waaye waxoon nañ ne sëriñub jàngalekat bokkut ak sëriñ buy tërbiyaa ci yoonu yàlla ndax sëriñub jàngalekat lim sañ ci yow mi mi jàngal ak ji moom ci yow mooy jox la xam-xam leeral la ko ba mu dugg ci sa bopp waaye ndax da nga ko jëfe wala doo ko jëfe da nga ko meloo wala doo ko meloo loolu moom du mbiram ndax seqoo koog moom tey joxoo ko sa bopp sañ-sañ boobu
sëriñu bi yarekat nag moom dongo bi ñëw di jaayante ak moom jaayante gi li mu firi mooy da koo jox boppam jox ko ci boppam sañ-sañub mu di ko digal di ko tere te sëñ ta wuuteeg moom li feeg ma ngi ca kóllëre gam ne moom la seq ak moom sëñut sëñ bi ne ko tegal fii sa tànk mu bañ wala mu ne ko teggil fii sa tànk mu bañ sëñu ko lu mu ko wax da koy def ndax da koy doyloo ci ne moo ko gën a xam moom moo xam yoon wa moom xamu ko kon fu mu ko jaaral rek foofa mooy la baax ci moom fu mu ko wattuloo foofa mooy la koy lor Sëriñ Tuubaa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigalul sa gaay yi nga nekkal te li la boole woon ak ñoom mooy jàng nga leen di jàngal waaye gis nañ ci yow melokaanu mbaax ak sell ba dafa mel ne am na ci sax ñu yàlla may xam-xamub wala yëg-yëgub xam nañ ne lu ëpp xam-xamub kese rek mi ngi ci yow ba tax ñu fonk la def la delluwaay ci nii ñu la ko defee booba ak njëbbal xewagut waaye nag fii nga toll bis ni ki tey bul yamateeg ñoom ci jàngal leen rek ak yar leen rek jaare ko ci njàngum kese waaye soppil aw doxin léegi yar leen yar boo xam ne ci yitte nga leen di jaarale waaye bu mu yamate ci njàngum kese kon loola moo indi ak soppiku ci aw dundinu sëriñ bi ci diggam ak ñam nekkaloon sëriñ bi jóg taxaw dajale mbooloo mépp bis déclaré leen ndigal lu bees loolu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ba mu ko déclaré ni ko sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettalee ci raw Nadim la ëpp ca mbooloo ma daal di jël seeni bagage ñoom dem wuti feneen fu ñu yeggalee seenum njàng te luñ sañ la loola sañ nañ ko ndax moo leen fa indi woon am ca ñenn ñu néew ñoo xam ne yàlla dafa neen tawfiq ñoom teel nañoo dégg li sëñ bi wooteeg fi mu jëm teel nañoo am itam ak foog gu wér ci moom foog goo xam ne xam nañ ci moom dara ñu doy loolee mu wax toog ñooñee ñooy ñi njëkk ci yoon wi maanaam yoonu murit bu ñuy wax ne sosu na ci mbooloo mën ngaa wax ne ceg bisub keroog boobee la mbooloo mu tàmbali ñooñee ñooy fondement bu njëkk bi kon léegi nag sëriñ bi kon dafa mel ne ci jamono jooja daa am loo xam ne waxu ko waaye daa mel ne daf koo jëf rek mooy daa jëf rek wane ne soppi jot na maanaam doxin wi ñu doon doxee di jàng ay téere rek bu nit ki jàngee ay téere bañ ne yegg na fa la iskala ca jamono jooja buñ ne diw yegg na fa la iskala bu dee ci jamono ji mooy nga ne diw am na doctorat mooy yegg na ca diplôme ba gën a kawe léegi nag xam na waaye ndax dana jëfe wala du jëfe loolu moom beneen mbir la ci jëf jooju sëñ bi jëf ci jëfi ne soppi moom war naa am maanaam fi nekk moom waratuñoo yem ci njàngom kese rek moo xam ne nit ki mën na caa dajale lim war a dajale lépp ba noppi te mën na ko bañ a jëfe fi ne dañoo war a dem ci beneen jéego mooy jéegub nit ki jiital jëfe xam ne solo si dëgg-dëgg ci jëfe la nekk bu ko defee lum jot a xam lum néew néew it mu xam ne jëfee ko war a tax a jóg bu dul fóore itam xam na lëf ci li munta ñàkk ci diineem waaye mu xam ne loolee bu ko xamee lam ca xam lépp daf ko war a jëfe waaye amu ci lu mu war di denc wala lu muy xaaree ëllëg wala lu muy jël di ko waxtaane nii rek ak doone ko borom xam-xam waaye boolewu ko ci jëfi boppam déedéet waaye lépp lu ñu war a jëfe la mu mel ne nag jëf jooju sëñ bi dox na ci kon diirub at ak dara xaj na daa di bindit nag jëf joojee mu bind ko te mooy kon nañ xam ne sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña nga xam ne ñoo ko fi wuutu woon gannaawam
sunna sa moom raaf na bu raafee nag duñ toog rek di xool di seetaan ne raaf na rek dem na waaye dañ ko war a dekkalaat ga nag doonul ne ku nekk ko man daa am ku yàlla jox man ak ndigalul mu sañ koo dekkal danañ ci ñëw waaye li jiitu mooy baat yi mu jëfandikoo rek moo jara njëkk a dégg muy baat yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom mi ñu yàlla doon royloo baat boobu mooy baat bi jara njëkk a dégg ndax yonent bi alayhi salatu wasallam lam nekkoon mooy li ñu tudde sunna léegi lii sëriñ bi wax nag kon dañ ciy dégg ne déggiin yu bari yuñ jàpp ne mooy déggiinu sunna waras na koo xoolaat loolu mas nañ ko fee junj fii sunna xam nga boroom xam-xame lislaam daa yaatu ay xam-xam yu bari nekk fi xam-xam bu ne ab pàcc la bopp daa am ñu ca féete woo nekk ca di ca def seeni gëstu ak seeni xóotal am seeni waxiin am seeni jàppiin jëmmi sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na kuréel ci borom xam-xam yi ñoo xam ne buñ ko waxee lañ cay jublu mooy lim doon def muy ay jëf yu ñu gis nii ak i wax yu mu wax ñu dégg ko ak loo xam ne def na ko wala mu wax nit def na ko wala mu wax ko ci kanamam mu bàyyi ko ca noona am ñoo xam ne niñ koy déggee mooy lépp loo xamante ne bii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko wala mu jëf ko wala boog mu doon aw melokaanam moo xam muy melokaanu bindub yaramam wala muy melokaanu jikkoom ñiy waxee de firee noonu sunna ñoom la leen soxal mooy nettali lañ bëgg a def dañoo bëgg a nettali léegi nag dañ lay bëgg a wax ne la bu ñuy nettali nag lépp luñ nettali loo aju ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn mu doon wax jum wax ñu jàpp ko mu jaar ci ay yoon yu wér ba yegg si ci ñun ñu nettaliwaat ko wala mu doon jëf jum jëfoon kenn wala ñenn ca ña ko fekke jàpp jëf ja nettali ko ñu di ko jokkalaate ci ay càllale yu wér ba yegg si ñu nettaliwaat ko wala boog mu doon aw bindiinam ci ni ko yàlla binde ci jëmmam ña ko teewe woon xamoon ko doon jonjong moom xamoon ne nii la mel ci bind ñu nettali bind boobee ñu di ko nettaliwaat ba mu yegg si ci ñun am ci lool ay jikkoom la ay melokaani jikkoom la mbaax gaag tabe gaag yaatu gaag lewet gaag yu mel noonu ñu jël ko ña ko fekke woon di ko nettali ñu di ko nettali di ko jokkalaate ba mu yegg si ci ñun jaar ci ay càll yu wér loola nettalee ko tax a jóg léegi buñ ko nettalee ba noppi nag luñ cey jëfeeg yooyu ñu xool ñane sunna nag mooy lu mu wax wala mu jëf ko wala nit def ko ci kanam wala mu wax ko ci kanamam mu bàyyi ko ca ñooña moom jëf ay atte leen tax a jóg ay atte la ñuy lijjanti moo tax ñoom bu ñu wax sunna ay melokaanam ak yooyu du leen yitteel ndax loola mbiri boppama yonent bi alayhi salaam dafa doonoon nit ku digg doomu ci bind loolu xam nga du lu ñu roy ndax kenn mënu ko roy ndax kenn ku bind sa bopp ci sa taxawaay ni mi toll amut kon buñ lay wax ne yonent bi noonu la meloon laneen lañ soxla nga jariñoo ko ca waaye du looy roy ndax mënoo ko yàlla bind na lim lay bind ba noppi na ci mënoo ko soppi waxuma mënoo ko soppi waaye yàlla daf laa tere sax nga di ko jéem a soppi far daf la ko tere kon ñooña déggin wa ñuy dégg ci sunna lañ ci jublu lay seen yitte ñoom mooy génne ay atte loolu la leen tax a jóg moo tax wuute nañoo ak ñee nuñ jàpp nu ñuy waxee sunna buñ ko waxee léegi
amaat nag sunna ci waneen déggin woo xam ne moom la ñuy faral di fàtte te mooy dund bi yonent bi alayhi salaatu salaam lépp aku doxinam far buñ ko boolee loola itam sunna lay firi loola sunna la dundinam wépp nga xam ne yemut ci ay jëf yum jëf nii rek maanaam ñu naan taxaw na fi julli na fi ñaar rakk waxtu sàngam rek wala dugg na jàkka ji waxtu sàngam julliwut daa dugg toog déedéet waaye jëf yépp dañ koy boole ko dundinam wépp ak lim doon digle lépp ak lim doon tere lépp ak lim doon xemmem lu lépp ak lim doon wattandiku lu lépp ñu boole ko muy ab méthode boo ko mënee wax wala am ngir aw doxiin loola lépp ñu boole ko tudde ko muy sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam loola nag mooy li Sëñ Tuubaa jubla wax fii maanaam doxiinu Yonent bi alayhi salaatu salaam te muy lu yaatu te xóot loola la bëgg a wax ne loola moom fi ne nii nëbbu na loola nag moom bu koy wax fii li ko ci gën a soxal mooy ndax doxinu Yonent bi alayhi salaatu salaam it daa ajuwaat ci ay mbir yu bokkul am na ci lool aw doxin la wow wu yaatu la wax ne jullit bu ne mën na ne doxee jullit ñëpp ni mën a doxee ndax doxin wu yaatu la wow ñëpp ci mën a xaj waaye am ci aw doxin wow nag xaw naa jagoo tuuti doxin la wow du doxin wu ñëpp mën a doxee waaye ñi am yitte yu kawe bëgg a weesu doon jullit bu ordinaire ñooña ñooy jéem a doxe noona doxin woowee nag mooy li ko tax di wax loola boo ko doon tënk man nga ne mooy ne doxin wi nga xam ne moom la gaay yàlla yi doon doxe muy doxinu sufiyanke yi kon buy wax ne sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam dëgg-dëgg li ko ci tax a jóg fii loolu la ciy jublu ndax it lu am solo la ñu xam ko ndax daa am yeneeni kuréel ki ñeneeni nit ñoo xam ne dañuy bëgg a dugal suñu bopp gëmloo ñu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam moom aw doxinam lii ngeen di tudde tasawuf tey wala sufiyankewu jotewut ak moom dara te fekk loolu wérut li ñuy tudde tasawuf ndax tasawuf aw tur rek la wu sosu li ñuy tudde tasawuf muy doxinu gaay yàlla yi loola moom dëgg-dëgg waxuma nag luñ ci dolli wala lu ci ay nit ñambaas te bokku ci waaye loola moom dëgg-dëgg la ko doonoon loola moom lépp ñu ngi ko jëlee ci dundinu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yam yaroon ci la génne dara lu ñuy def ci tasawuf lu wuuteeg la saxaaba yi doon dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut dara man nga koo xam nag wala nga bañ koo xam waaye lenn lu ci wuuteeg loola moom amut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa doonoon koo xam ne jëmm la woon job daa taxawoon taxawaay yu bari tey jenn jëmmu taxawaayu borom xam-xam buy làggante nit ñi ci ay masala ba bu nit ñëwee soxla masala mu leeral ko masala mu dem jëfe ko loola lu yaatu la loo xam ne ñëpp ca mën a jariñoo ka jàngut dara bu amee masala bu mu soxla bu ñëwee wax ko mu dem jëfe ko ka jàng aslëf tuuti bu amee lu ko lënt ci masala bu ñëwee wax ko mu jubbanti ko fóore ju mag jayit bu amee lu ko lënt ca masala yu xóot bu ñëwee wax ko mu lijjanti ko mu dem lijjanti ko ci moom mu jot li ñeneen doonoon koo xam ne it daa jiite mbooloo mi ci seen wàllu doxiin ak dundiin maanaam boo ko doon natt da nga naan nekk président de la république nga xam ne day saytu doxiinu mbooloo mi politique gu mbooloo mi doonoon koo xam ne it doon ilimaani jàkka ji waa jàkka ji bu ñu waree julli wala ñu war a daje ci jataay mu jiite daje ba taxawu leen ca doon attekat bi nga xam ne it bu ay jafe-jafe doxee ay nit ñu ñëw mu atte leen waaye loolu lépp bi mu ko doonee it da caa boole it doon sëriñ bi nga xam ne it benn jullit ya nga xam ne ci biir mbooloo mi am nañ yitte ju kawe joo xam ne bokkuñoo ak mbooloo mépp yitte juñ yor
ñooña seen yitte ju kawe joojee nga xam ne aajo la ci ñoom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo mën a faj seen aajo ca fañ tolloo di leen tërbiye ci yoonu yàlla loolu lu bari feeñal na ko bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiisu Saddaad ibn Aws bi mu nettali ne toog nañu ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis mu jekk-jekk nañu ndax ab jàmbur raxuñu ndax kenn raxuñu ñu xoolante suñ biir daane ko déedéet maanaam ku bokkut ak ñun diine ji wala dara la bëgg a wax ñu xoolante suñ biir ne ko déedéet ñun rek a fi nekk de nee na mu yuutu buntu néeg bi tëj ko delloo buntu néeg bi tëj ko daal leen di sa baatub laa ilaha illallah ne leen nañ ko wax yëkkati kàddoom wax ko ca kaw ay yoon wax leen ne leen gëmmu leen seen i bët ñu gëmm seen i bët moom it mu def ko yëkkati kàddoom wax ko ay yoon wax leen bu ko waxee ñoom it ñu baamtu ko loolu am na lu muy tegtale ndax laa ilaha illallah fekk na xam nañ ko lu jiitu lu yàgg wax nañ koo wax ba sonno lu tax mu dajalewaat leen ci barab di leen ko waxaat ak ci waxin woowu gëmmu leen seen i bët yëkkat leen seen kàddu def leen nangam mbaa nangam nekku fi am na lu muy wane mooy ne ñooña am nañ fuñ toll foofu